asalaamaaleykum téléspectateur Pro by As mbokku internaute wax Pro by As maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant li wax na namoon naa ne namoon na leen trop mais nag yéen ñu raw waaye sans plus tarder As balaa ma ne foog mu nuyu sama gars yi suñu groupe WhatsApp bi waa groupe WhatsApp Pro by As groupe 1 ba 5 ñu leen nuyu di leen jox seen wàcc waaye di wax kontaan nañu ci yéen su ma waxee Serigne Cheikh Bousso limaal naa góor ñëpp waaye su ma waxee soxna Maana Gueye damay limaale jigéen ñëpp by As am na lu ma neex ci groupe WhatsApp yi ñu ngi évoluer ndax groupe jonge amoon na waaye waa groupe 1 dañoo créé seen spécial groupe nopp sa jëkkër groupe WhatsApp di ci waxtaane seen i xeetu baax suñu xol sedd na kontaan nañ ci loolu kontaan nañ ci loolu ndaxte aussi day gën a dëgëral lien yi rek gën a dëgëral ànd bi kontaan nañ ci yéen di wax ni leen expert en couple nag waroon na leen andil suite bi surtout mariage caste bi mais dañuy andi beneen épisode ndax suite bi dañu ko war a togg ba mu ñor pour wan leen conséquence ku jigéen ki li mu jot a dund loolu foog ñu togg ko pare doo ko teg moo da leen andil benn pièce bi bu leen andilee numéro bi prochain numéro bi ñu andi leen surtout mariage caste bi di wax ni As Pro by As dafa am ñuy safo am ñu wóolu am ñuy seetaan duñu déglu ñu jot ay cas yu bari mais bari na cas yi nga xam te ni seen problème mu sa yëpp ndoxum siti la As ndoxum siti baaxul ndoxum siti ku ne xam ne ni baaxul moo tax Pro by As du leen seetaan nañ ci def suñu kémt lay kàttan dox ci wax ci ba xam ban remède moo koy faj ndax As ndoxum siti wax naa ko dalay tere am doom ndoxum siti mën na la andi impuissance sexuelle loolu yëpp ñu ngi ci bàyyi xel di ci dox di ci wax xam naa heure bu sottee nañ ko andi fii ñëpp ku ci war a am nga am ci ñu barkeloo ko jox leen ko nga ngeen faju ndax wér-gu-yaram doomu aadama lu ko waay jëndee jar na ko Baye As xam nga nu ñuy def da nga ma jox élément bi ñu dem seetaan ko après ñu waxtaan ci expert en couple bi Pro by As ak seen xarit grand-père. ba noppaleku nga. waaw noppaliku naa bu baax maman noppaliku naa démb moom guddee naa vraiment mais nelaw naa bu baax. waaw. ma sa téléphone bi. téléphone bi moo nekk ma la waxoon waaw. yanj na. yaay borom Binta. yow sa cheveux bi. waa chéri. vraiment kii yaa kontaan naa. yaay borom. yow moom pare xam naa dinañ gisante après ñoo far. amul problème ñoo far yaay sama rek. kii sama xol vraiment kontaan naa defati nga sax nag sa mënin laay wax ndax lii moom yàgg nga kook man keroog nga ma jox bu gudd bi yàggul dara tey nga ñëw def ma coupe carré boo xamante ne dañ koo ñëw périg ba mu pare bëggoo maa sax sonal. wala ko joxul tamit ku ma koy jox. en tout cas xam nga lu ma lay ñaanal dama lay ñaanal yow ak sama mag ju góor ji ngeen dund ba am njaboot yi barkeel su ko defee sax ma am ci ay turandoo. Inch'Allah. en tout cas jabar ku ko wax ak ku ko waxul yépp de njëkke bu nekk bu sañoon am jabar ju mel ni yow loolu moom na ko ñëpp xam. ñoo ko bokk. baraangi gi bëri na. sant naa la gërëm naa la ndax lii dafa neex ci xol sama doom ji ba ma ko juree ba tey wax dëgg yàlla su weer deewee sama enveloppe dina ma fekk si waaye daa fekk ni lii dafa neex waaw ndax tara ngay àddina bët ndax man ku ma gis xam ne na mu ma dara waaw waaye lii dafa neex ci xol waaw gërëm naa la sant naa la dañoo yaakaar ne sëyum léegi jëkkër la jabar te sëy du noonu sëy goro ca la njëkke ca la xaritu jëkkër ca la man daal sama xol sedd na ci yow gërëm naa la sant naa la waaw danga maa defaral lu baax ma di ko wax waaw te sax nag maa day nag man ku ma defaral lu baax ma wax ko waaw yaa ko def ma wax ko
naa marché ba ñëw waa. tey moom lay togg. tey c'est bon lay togg. ak mun togg. dégg nga cumbaara damu ci loxo bi mais noonu la. damay jéem rek noonu la. maa ngi si biir. ok waa. Bayas as yow lan la ah désolé. madame dinaa désolé madame xool nga sa bopp madame xool nga ni nga mel yow est-ce que gis nga sa bopp yow yaa ngi furi madame talatoo dara xoolal néeg bi nu mu froissé xoolal néeg bi nu mu désordonné néeg bi pour nga dugg fi sax xet gu nekk xeeñ na sax problème la ban problème nga am toujours nii laay fekkee bi ma ñëwee ba tey néeg bi nii laa koy fekkee dara loo xam ne def nga ko des fois bu ma ñëwee sax dugg ci néeg bi sax dama ko am envie fee laay am envie toog toog bi ma toog nii sax leneen la may sax fanaan ci néeg bi tey sax dama ko amul envie sax fa pardon. ma ne instant bi toll nii fanaan ci néeg bi sax bëgguma ko ok décidément yow yaay baadoo la ngay ñeew ne sa néeg bi lii néeg bi dama koo tal taluma sama néeg bu ma xëyee ay jékk wi ne fàcc nekk ci biir kër gi di samay njëkkee duñu togg duñu yàq duñu bale duñu fa ndékki maa leen koy defaral maay dem marché maay togg maay fóot maay bale maay raxas nan laay talee sama néeg nan laay talee sama bopp seen waa kër ay jaam lañ ay baadol lañ jaruñoo seel di jënti wuñ lu may liggéey ak lu ma dul liggéey may wax nag sa ñaareel ñëw barki dem boo njaay ñu koy gërëm ndax lan téléphone ak cheveux lan mooy téléphone lan mooy cheveux man damaa namm téléphone ak cheveux man ñii ay jaam lañ ay baadol la ay imbécile lañ seen kër cat ba cat yéen ñëpp a yam waaye nag nit ki lu mu namp rek loolu lay tàqamte ko sa yaay moom baadol la jaam la tu exagères ah yow tu exagères yow génn ci sama yaay ah may ma sa wax ji génn ci sama yaay tu exagères sa yaay baadol la ndax bu doon doomam moo def fausse couche dina ko lijjanti dina ko taxawu xool kii lan moo koy metteeg lan moo ko mettiwul lijjanti ko waaye lijjantiwu ma sama buntu néeg bii sa yaay jaaru fi néew ma ndax yaa ngi tane néew ma dong sax kon sa yaay ku ko gën a nekk jaam may wax seen cat mu réew mii moom di jaay imbécile ak audacieuse taxaw sama buntu néeg naan ma ay damaa bëgg nga gaaw ñëw bu reprendre sa togg ak lii dañoo mooy caaki rek sow lañ doon añee dañoo mooy. madame yow la mooy sa problème madame dinaa bi ma nekk fee yëpp musul weer jot sa dara manqué li ma lay yónnee chaque weer dama la ko yónnee musta manqué ana fu mu feeñ ci yow fan la feeñ ci yow yow may ma dépend loo ma yónnee rek def naa ko ci kër gi loo ma yónnee rek def naa ko ci kër gi taluma jënd yére taluma jënd daal lépp lu ma am rek dolli naa ko ci dépense waaye nag xool dafa sax jeex dafa doy sëkk ak barke xam nga lu ma bëgg nga may ma sama baat nga may ma ko dinaa ko jël nga ñàkk ma koo may dinaa ko jël ndax man maa fi toogul di sëyal benn doomaraam maa fi toogul di sëyal benn imbécile. waaye mais madame yow boo demee kan mooy gérer kër gi jëndiw ma ko ma demee nga woo sa ñaare mu ñëw li may daj bu ko dajee faatu fa yàlla dee lay def yaa li may daj bu ko dajee faatu fa yàlla sa xol bi buubu sa àdduna bi danga bëggoon te sincère ab dof bu gàddu waaw Baye As ñoo seetaanandoo film bi gis nañu nu mu demee donc man leen rek laay wax leen laay wax bu njëkkaan suñu yaay yi danaan am ngërëmam ngoro waaw ndax suñu ngoro ñoom seen ngoro yi dañoo reconnaissant woon da naa gis mag mu yor ñeenti jabar ci benn kër yor yaayam ci këram ñëpp déggal ko mu gërëm ñëpp waaye jamono ji bu ne liggéeyu nday añum doom nekkul goro bu lay gërëm moo tax nga am ko nekkul njëkki bu lay gërëm moo tax nga am ko man maa ko wax man grand-père liggéeyu nday añum doom nekkul sa goro moo lay gërëm nga am ko nekkul sa njëkkee moo lay gërëm nga am ko sa borom kër moo lay gërëm nga am ko ba pare il faut ñu xam ni liggéeyu nday nekkul jël kër gi bale ko ba mu set raxas karo yi ba ñu weex di leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan loolu liggéey la lu la war la sa digganteeg ñoom nga def ko parce que à nos jours goro yi ñoo mel noonu ñoo mel noonu ñoo gisatul dara lu leen defal safuñu ko rawatina nag bu fekkente ne sa yaay bëggul sa soxna wala sa ay rakk bëgguñu ko lu mu leen defal lu baax duñ ko gis léegi nag fa ngay nekk di sëy
di bale di togg di yekk dina jox ñi lekk dina jox ñi naan doo ci am sax jërëjëf. kan la ñuy gërëm ki nekk Europe di ko envoyé ay téléphone ay cheveux naturels Europe mooy lan mooy Europe dem benn tali ak dem Italie moo yam dem benn tali ak Italie ñoo yam képp Europe du dara dafa nekk fee rek kii nekk fii xamoo nan la def ba xamoo lan la doon liggéey ba jënd cheveux yi andil leen ko waaw mais booy gërëm ki ne ci kër gi li laa war a sóori geste bu reetaan sax sarax la nit defal sax nga ne ko jërëjëf day motiver nit kuy sëy mais bu la parent yi motivé wu sa borom kër motivé la ndax nu mu mel yow la déggoo mu ne ko dangaa futi sa borom kër war na toog naa laan kenn xamatul looy nduróol sa jëkkër xamatul looy nduróol ndax yaa fi nekk di liggéeyu kër gi di bale di raxas dem ba sa yaram moomatoo ko parce que nekk nañu wax ne dëgg kii xëy di bale di raxas yor liggéeyu kër gi yëpp en général bu yore liggéeyu kër gi guddi du mën toppatoo boppam kooku day sonn parce que yaram nit la dafa am xol di dund comme ñeneen ñi bokkut ak ki nga xam day toog xëy sangu liime ay weyam lekk jot mu lekk naan jot mu naan boo tëdd jotee mu sees kooku day am yaram kooku day rafet day leer mais ki amul temps boobu nu muy rafete nan lay jekkee ba dëkk ñi nga xamante ni ay mbaam sax leen gën ndax déggoo ma dem nee na bi mu defee fausse couche bi mu avorté feebar tëdd ci néegam gorom sax ñëwul xool ko est-ce que loolu c'est normal sa goro sa rakk bu jigéen ñëw nanka war nga gaaw ñëw togg war nga gaaw kooku motivé pour mu tane ñëw xool ko ba xam yaa ngi tane jigéen bu nekk ci kër di la jox ngay lekk di la jox ngay naan def effort lu ko jëkkëram yónnee mu def ko ci togg bi pour bëggul leen neex kooku noonu jërëjëf war na ko amaa kooku moo gën a mérité jërëjëf ki ki jóge Europe ñu andi la benn cheveux naturel wala benn portable wala xaalis mu la yónnee dañ naan liggéeyu nday añu doom ma waxat bu fekkee liggéeyu nday añu doom mooy sa goro gërëm la du Sénégal jamono ji booy liggéey kay liggéeyal sa borom kër waaw ba pare sax na liggéeyu nday nekkul ci jël kër gi bomb ko ba karo yi teggeeku nekkul ci loolu déedéet liggéeyu nday añu doom si digg lan la loolu sa borom kër ngay mën rek boo ko jox sa bopp nga jox ko sa bopp ak xol mu yëg ko te bul taay jigéen day nangu loolu la de mais nekkul topp njëkk yu con yeeg goro yu dof yi di leen togg di leen yekkal après ñu doo ci am remerciement un sourire ne fait rien et produit beaucoup nit boo ko retaan bu ndaw loolu sarax la ba pare ci côté ku góor gi laay wax ci côté ku góor gi c'est normal sa néegu ñaareel gën a rafet c'est normal sa ñaareel gën a jekk c'est normal parce que elle est motivée waaw elle est motivée elle est avec toi yi ñaara nekk Europe bu nga ñëwee Sénégal rus nga ànd ak sa aaw présenté ko sa ay copain moom ngay àndal fooy dem moom nga yóbbu fooy dem na moom nga yóbbu ko elle est motivée man gis naa Louga lii ku mu rey ni ki nga xam bu ñaara la ñëwee rek mu faible ci kanamam jigéen ñu bëri ñi ngi misère yi am ñaaral rek safatu la am ñaaral sa aaw safatu la dara gars yi nañu yeewu te xam jigéen góor moo koy defar Marème mii bu ngeen xoolee film bi kee dafa xees rek njool waaye kee moo ko gën a jekk ci kaw bu def roo mais góor da ko yàq bëri na jigéen ñi am dañuy sëy jékki ñu naan xon ndeysaan moo ne ba mu nekkee xale ak amoon yaram ak rafetoon fekk góor ki moo ko yàq parce que amu woon temps bi war ci moom ñaareel baa ngi sawet mi ngi sangu yëgul tàngaay yëgul seddaay elle est en Europe bu seddaay amee mu taal chauffage bu tàngaay amee mu taal clim di lekk bu baax ñun lekk yi lekk foofu noonu du fa dara lekk bu baax lay lekk bu guddee nga ne ko mu ne la ndara ngi nga jox ko li mu bëgg parce que ku ne xam ne góor lay dundal jigéen bu guddee nga jox ko ak yeleefam li yaramam laaj kooku yaramam day dund ko foog mu leer boo ko dak ki nga xam ne mi ngi fii ni amul loolu yëpp bon loolu lañu andi woon thème bi soxlawul ñu si man ma ciy wax sax je crois jigéen ñi si groupe bi ñoo gën a placé pour commentaire ko donc à vos claviers dama naan à vos claviers di wax ni Baye As xam naa épisode bi ñëw naa ko waxaat ñu ngi ci affaire ndoxum city bi et tout di xool comment faire xam naa bii di ñëw dinaa ci waxaat mais balaa maa dem dinaa gërëm ki ma sañseel ndax du tàyyi soxna say grande dame fashion du tàyyi ci dàll yi ci tubéy yi ci montre bi ci chemise bi vert sax da koy àndaale buy ñëw amuñu seen fay As Pro Baye As dafa xew expert en coupe dafa xew gars yi bëgg ñu ñëwoo fu ne naan kaay pour suñu place ku bëgg sa marchandise dara rek ñëwal expert en coupe ñëwal Pro Baye As ñu wane ne di nga am As xam ni def H su ma nee As day xam maa ngi lay nuyu maa ngi lay nuyu de passage sama doom sama doom Margot Mariama
ak yaayam Fatou maa ngi koy nuyu bu baax as di tëjee nag di nuyu sama si Malick madame Guèye maa ngi lay nuyu bu baax a baax as waaw Baye As foog ñu nuyoo lu mënul ñàkk la ndax dafa ñuy seetaan dañu safoo waaye dafa sam benn jaam bi nga xamante ni moom maa ko moom Ibrahima Diaw depuis New York ak jabaram Yaafaat Diaw depuis New York Yaafaat am nga problème sérieux ndax sa jëkkër lekk rek la bëgg waaye yàq gën a bëgg lekk suñu ay fans la ñu nekk New York ñu leen di bëggee di kontaan ci yéen di leen wax ni leen amuñu seen fay sama xarit Ibrahima Diaw instant mi ngi Sénégal fii sa vacances xam naa léegi mu dellu Yaafaat bul yàqam di de léegi Alaaji As ñëw xam naa ne seddaay bi solo na la mais léegi Ibrahima ñëw Pro Baye As ak seen xarit grand père di daje ci beneen émission beneen expert jërë ngeen jëf